salaamaaleykum mbokk yi xarit yi soppe yi yéen ñi baaxoo di ñu topp ci suñu ay émission sunu yaakaar ak suñu centre yaakaar ju sax ñu amaat mbég mu rëy ñëw séddoo ak yéen li nga xamante ni mooy jukki ni ma ko waxee woon suñu yoon wi weesu si dund yoon ci yàlla Moussa gannaaw bi ñu gisee li nga xamante ni moo xewoon ak waa ban Israël bi ñu nekkee jaam si réew Misra lu tollook 400 at te ñu gis ni Firawna bi nga xamante ni moo faloon Yusufa daal dinay làqu ba ñeneen sax falu ci gannaawam ñu bëre ñu fàtte lépp li nga xamante ni yàlla defaloon na ko jaarale ko ci waa ban Israël defoon ko Misra ñu gisoon Firawna bi nga xam ne nag moom moo mujjoon a falu buur ba dafa jëloon waa ban Israël def leen ay jaam noot leen ba sax mujj gi dafa woowoon jigéen ñi nga xamante ni ñoo doon rawale di leen wax ne doomi waa ban Israël yi képp ku ci juddu su fekkente ni góor la nañu ko rey bu dee jigéen nañ ko bàyyi mu dund mu woowoon waa ñi nga xam ne ñoom ñu doon rawalekat yi waaye jigéen ñooñu dañoo ragaloon yàlla te nanguñu woon leen Firawna santoon te gannaaw bi nga xamante ni Firawna wooluwaat na leen ñu ne ko waa bani Israël kat jigéen ñi moom dañoo njaxlaf dañoo am kàttan ba nga xamante ni laata rawalekat di ñëw day fekk mucc nañu ba noppi te noonu la leen yàlla defalee mu ngëneel te barke leen waaye si biir pexem seytaane Firawna moom doon fexe nu mu reyee xale yu góor yi dafa amoon leen lu ci xewoon mooy ki nga xamante ni benn waaju nga xamante ni dafa bokk ci xeetu Léwi ku ñu doon mooy ay waajuru yonent yàlla Moussa moom lay jukki tey juddub yonent yàlla Moussa si jamono yooyu nga xamante ni circonstance nga xamante ni Firawna dafa joxe woon ndigal ñu rey bépp liir bu juddu nekk góor waaye si biir loolu dañuy gis li yàlla bëgg def bu yàlla bëggee def dara kenn mënu ci dara nit mënu ci dara te ñu xool situation yi nga xamante ni si téere bi nga xamante ni dafa wax ni jenn waaju bokk si giiru Léwi moo jëloon soxnaam amoon soxna ku mu bokkal giir ndaw sa ëmb mujj am doom ju góor te mu gis taar ba mu gis ne ku taaru la mu ànd ak taar mu jël liir ba daal di koy nëbb 3 weer mu dem nag ba mënatu koo nëbb mu wut pañe bu ñu ràbbee barax fàttee ko godorong ak ndab yàpp sa liir ba daal di dem teg ko sa biir barax ba sa tàkkal dex ga ma ne moom la ñu woowee Nil xale bu jigéen bay magu liir ba ma nga taxaw fu sorewul ak liir ba di xool lu muy muccee ba mu ko defee doomu Firawna ju jigéen dikk di sangu sa dexu Nil ga surgaam yu jigéen yay doxantu ca tàkkal dex ga ba loolu amee mu seen pañe ba ci biir barax bi daldi yónni jaamam ñu yóot ko nako la ko ne ubbet yem sa xale ba muy liir bu góor xale bay jooy yaramam daw mu ne kii de ndeysaan ci doomi hébreu yi la magu liir ba daldi wax doomi Firawna ja ne ko ndax ma dem wutali la ku koy nàmpal ci hébreu yi doomu Firawna wa ne ko waaw demal xale ba daldi dem indil ko yaayu liir ba doomu Firawna ne ko yóbbul xale bi te nàmpalal ma ko man maa lay fay ndaw sa jël liir ba di ko nàmpal ba xale ba màggee mu yóot ko doomu Firawna mu def ko muy doomam tuddee ko Moussa mu firi ku ñu génne ndaxte kat ci ndox ma lañ ko génne woon kon ma taxaw fi tuuti ñëwaat ci dundu ki nga xamante ni juddu yonent yàlla Moussa ndaxte moom la ñuy fas yéene waxtaanee jamono yi yépp li nga xam ne moom la yàlla def kéemaan bi nga xam ne moom la yàlla def ndax gis nañu circonstance maanaam jamono ji mu juddoo ak li xewoon yëpp waaye naka la yàlla joowee loxoom ci juddoom ba mu mën a juddu te mucc sax ba yaayam bi nga xamante ni moo ko juróon nëbboon ko ca dex ga amoon na pexe ngir doom ji dellu siwaat ci moom ci ay loxoom ba mu nàmpal ko waaye sax nàmpal googu dañ ko ci doon fay te bi Muusaa demee ba mag mu delluwaat ko ci loxoy Firawna doomu Firawna jooju kon yonent yàlla Moussa
màggee ci biir kër googu màggee ci biir palais Firawna te ñu yar ko ni ñuy yaree doomi buur waajal ko kon mu nekkoon ku am xam-xam ku jàng lu tollook lépp luy jëm ci wàllu xam-xam ci jamono jooju yonent yàlla Moussa amoon ko kon li ma bëgg wax rek mooy li nga xamante ni moom la yàlla def fi nga xamante ni fa la yàlla jaar ay pexe yi nga xamante ni sax noonu la noon bi laloon yàlla raxu na ci loolu ba def li nga xamante ni moom mooy coobare moom la bëggoon a def ci juddu yonent yàlla Moussa kon ñu gis ni yonent yàlla Moussa ki nga xamante ni dafa bokk ci waa bànn Israël ci hébreu yi nga xamante ni dañ leen nootoon def leen ay jaam yàlla muccal ko rëccal ko mu juddu ba yaroo ci biir palais Firawna bi joxe woon ndigal ñu rey liir ya waaye mu yaroo ci biir këram te ñu yar ko ni ñuy yaree buur wala ni ñuy yaree doom yi buur amoon na lépp luy qualité ngir nekk buur ëllëg mu nekk lu am solo kon li nga xam ne moom la ñu gis tey dinañu wéyal ci beneen waxtaan li nga xam ne moom moo ci topp ndaxte kat bànni Israël sa la bokk te xeet woowu la bokk Moussa waaye fee la yaroo te moom la yàlla fas yéene jëfandikoo ngir dindi buumu jaam nga xamante ni takkoon nañ ko waa bànni Israël naka lay demee lu ci xew fan la Moussa di mujjee ci biir këru Firawna dinañu wéyalaat jukki yi ci beneen émission kon di leen wax su fekkente ne am ngeen ci ay laaj mën ngeen ñu bind mën ngeen ñu laaj te dinañ leen indil ay tontu mën ngeen ñu envoyer ay message tamit ngeen koy baaxoo di def ci suñu numéro WhatsApp boobu te dinañ leen indil ay tontu di leen wax jërë ngeen jëf ci seen takkute ci seen farlu ci seen taxawaay dëgg-dëgg di ci li ngeen wéy di ñu saxoo di ñu topp kon di leen jaajëfal di leen jox dig daje lu yàggul dara ci beneen ci suñu ay émission suñu yaakaar ak seen mbokk seen xarit surga Malick Diop ngir fas yéene wéyal kat li nga xamante ne mooy dund yonent yàlla Moussa di leen jaajëfal di leen ñaanal yàlla barkeel leen yàlla barkeel ñu defal ñu jàmm def jàmm ci réew mi di leen jox dig daje lu yàggul dara ci beneen émission ci dund yonent yàlla Moussa boobu nga xam lu mu mujjee ci biir këru Firawna boobu topp ñu ci émission bii di ñëwaat ba beneen yoon bu soobee yàlla